salaamaaleykum dal leen ak jàmm si Dëkk Dakar moto Jakarta yi de plus en plus moo ngi en place si sunu dund mu nekk nag benn moyen de transport moo xamante ne ñu bëri dañ koy utiliser li waral lool mu di coût yi maanaam prix bi nekkul loo xamante ne dafa cher looloo waral nag sàcc nag di ko priser la dernière en date mooy vidéo bi ngeen di gis nii vidéo bi benn vidéo de caméra de surveillance dafay filmer ñaari individu yi ngeen di gis ci sàcc moto bi anam bi nga ko sàccee nag yow mën na loolu ba mën nañ cee def ay càngat ba lu mel nii mu bañ a am nañ dem seetaan vidéo bi mais balaa loolu ñoo ngi leen di ñaan ngeen abonné wu ngeen like vidéo bi te it ngeen partagé ko sur ce mën nañ dem. Comme ni ngeen ko gisee animal milu nag dekk na lu doy waar li nañ analyser vidéo bi ñu xool yan moyens yi lañ mën a def pour que lu mel ni bañ a am premier constat bi ñuy mën a def mooy ko moto bi amoon ku koy surveiller dee leen éviter soo leen di gaare seen moto ngeen gaare ko foo xamante ne kenn nekku fa gaare ko foo xamante ne di nga ko mën a dénk ni koo xam ne dafa topp à côté su loolu weesoo moom day investir si lii di cadenas am na cadenas spécial yoo xamante ne mu ngi ko utiliser pour bloquer guidon bi mën nañ tam investir su benn système d'alarme boo xamante ne daf lay permettre képp koo xamante ne ku laal moto bi rek dafay déclencher mbir mi nag mooy mii jamono ji ñiy def li ñoom leen di wër ñoo leen ñaan ngeen abonné wu ngeen partager vidéo pour que mu ñu mën see jot sur ce ñoo ngi waxte ba beneen ci Dëkk Dakar